position bi nga nekk ci kaw suuf si ça dépend yow ci heure yi ak ci moment yi ak ci position ak fa nga nekk ci kaw suuf si parce que instant bi ñu naan jàpp nañ jant bi am na benn dëkk boo xam ñi ngay seen jant bi ñoom jàppuñu moom ñoom fàdduwul ci ñoom ñoom déet ñoom jàppuñu jant bi ñoom bañ naan jàpp nañ jant bi wala jàpp nañ jant bi Canada boobu ñun Sénégal yi ngi gis jant bi mu ne faa nga jàppuñu ko d'accord kon donc jàpp jant bi ci ñenn lay doon ci benn position ci benn waxtu instant bi nga xam ni l'ombre de la terre l'ombre de la lune moo ñu masqué le soleil mooy dërëm bi ma la wax moo masqué camion bi comme weer wi daf lay jege nga mu ñëw ci position bi weer wi jaaratul ci kaw tuuti wala jaaratul ci suuf mais dafa jaar ci digg bi net ci équateur bi mu nëbb la jant bi mu tombeek nag instant boobu mu aligné wu ak jant bi yéen waa Sénégal ngeen seen position bi ngeen nekk si globe terrestre bi ñëw ci position boobu ngeen tolloo da ngay gis ni jàpp nañ jant bi ca Sénégal entre heure telle ba heure telle bu boobaa loolu mooy am dañ naan jàpp nañ jant bi ci dinañ jàpp jant bi parce que dañ koy calculer mën nañ ko calculer wax la ko ñu la fii ak 10 ans dinañ jàpp jant bi ci Sénégal entre waxtu sàngam ba waxtu sàngam waaye léegi nag alaaji loolu am naa fi laaj parce que ñun dañu judd fekk ñu naan jant bi dañ koy jàpp ñu daje ci jàkka yi daje ci pénc yi def ay ñaan yooyu mooy tax mu génnaat wala même bu ñu deful ñaan yooyu dana génnaat maanaam dina rombaat parce que ñu dañ leen jàpp ni xëy na bu ñu deful ay ñaan bu mag ñi dajewul def ñaan àdduna mën na fi jaari tukki waaw wallaay ndeysaan xam nga waa Canada ma ñu jàppee jant bi ñoom jëfuñuy ñaan dañoo ñëw di photo woo ko xàqataay pour ñoom c'est événement la terewul bàyyi nañ jant bi non mag ñi li tax yonent bi daan ci def ay ñaan phénomène astronomique la d'accord kéemtaanu yàlla la muy benn bi mais nit booy kéemtaanu yàlla la kéemtaan gi mu doon kéemtaanu yàlla war naa tax ñu daje ci jàkka yi màggal yàlla bàkk xam ne mooy yàlla ay moment la yu ñu permettre ñu mën ne allahu akbar dëgg yàlla jëf juré ji yàllaay karim moo tax ñu dellu ca jàkk ya bàkk yàlla laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah li tubaab yi def scientifiquement mag ñi dañ koy def ci mystique ci spirituellement tubaab yi dañuy dem di photographie yi di émerveillé wu ñu nag dañuy toog di bàkk yàlla gis nga suñu différence loolu rek la ñun ñaan ñëpp dañoo yéemu ci lii xew mais tubaab moom feet la ko def événement la ko def dañuy dem di ko photo mu nekk merveille nekk lu extraordinaire ci ñoom mais bu dee ñun nag ñun kéemtaanu yàlla lañ koy def dañ ciy waaroo dañ ciy gëmee yàlla dañ ciy yéemoo ci yàlla bu ko defee dañuy dem toog ci jàkka yi di bàkk yàlla loolu mooy benn bi ñaareel bi moment yooyu c'est mystique moment boobu moment bu mystique la dëgg la instant boobu am na ay phénomène mystique yoo xam ne ci lay xew instant boobu am na ay bunt yu tijjeeku am na ay paramètres yu tijjeeku instant yooyu am na seytaane pouvoir yu muy am yoo xam ne daf koy mën a def ci toujours ci spirituellement nekkul lu rationnel mais lu spirituel xam nga seytaane xeex yi muy def xeexu baatin la ci ëpp xeexu zahir bi c'est nul c'est inutile c'est pas terrible mais xeexu baatin bi moo dangereux parce que doo ci conscient moo ko xam bu nit ñi xamee mystique Iblis leen gën a xam mystique milliards de fois dëgg la de bu nit ñi mënee utiliser mystique ba def ci lu ne Iblis mii ñu mag ñépp mën na cee def lu raw li ngeen ci mën a def moo tax moment yooyu tamit moment de danger la moo tax dañ ciy demaat ci jàkk ja toogaat di bàkk yàlla di def astaghfirullah di wax laa ilaha illallah pour yàlla aar ñu ci yenn force mystique yi nga xamante ni si ci moment boobu lay am xam nga loo gis ci àddina bi chaque heure chaque waxtu chaque moment am na benn phénomène mystique am na benn énergie mystique bu muy dévoiler lii tax ñu ni la moo tax yàlla tàmmu ni timis da ngeen ko julli ci moment boobu timis heure bii la mooy waxtoom tàkkusaan waxtu bii mooy waxtoom fajar waxtu wee mu yàlla non julli leen 5 fois ci journée bi rek heure bu ngeen ko jullee baax na pourquoi waxul loolu pourquoi mu ay heure teg ni non heure bi laa bëgg ngeen julli daf ko maw xutal waaw kay pourquoi loolu bu munul ni rek yéen en tout cas daal julli juróomi yoon ci bis bi na nga julli benn boo xam ne ñaar raaka la boo xam ne ñeent la beneen boo xam ne ñeent la beneen boo xam ne ñeent la ak beneen boo xam ne ñett la leen daal na ngeen ma ko julli léegi nag waxtu ngeen ko julli rek tasaare leen ko ci bëccëg bi ñii ne man daal midi laay julli sama suba ñii ne déedéet man sànq heure sàngam yàlla daf ni déedéet dafa am heure yu ma ko bëgg parce que heure boobu boo ko ci jullee dafa am phénomène mystique yu am yoo xam ne moment boobu rek nga ko mën a am mënoo ko am feneen am na lu muy liggéey ci sa ruux bi ngay julli suba waxtu woowu ngay julli suba am na benn influence mystique bu mu am ci sa ruux tabarakallah la mooy tax nga gis ñaankat ni la sangoo ko ginnaaw tàkkusaan wala fajar nga koy sangoo wala guddi nga koy sangoo wala bëccëg pour lan wala lii bisu àjjuma nga koy sangoo wala lii bisu alxamis nga koy sangoo pour lan kon dafa am lu muy dàkk loolu yëpp dafa am lu muy dàkk benn bu ci nekk dafa am lu ci nekk donc phénomène mystique boobu nekk na ci ba tax bu daan am mag ñu jóg dem taxaw di ci bàkk yàlla di ci tudd yàlla di ci def lu nekk donc jàpp weer jàpp jant
c'est exactement ça lii moom mooy li nga xamante ni mooy jàpp jant mooy que weer wi dox na suñu digganteeg jant bi parce que alignement la ñoom ñett yëpp ay sphère lañ ñett yëpp sphère la suuf si bul la weer wi bul la jant bi bul la kon su ma la déggee daal ci sa leeral mooy weer wi ci boppam mooy jàpp jant bi kon weer wi ci boppam moo ñuy nëbb jant bi waaw moo ñu koy nëbb kay weer wi moo ñuy nëbb jant bi dërëm bee ñuy nëbb camion bi dërëm bi moo ñuy nëbb kay parce que ñun li ñaan jàpp mooy kon xëy na comme dañuy jàpp jant bi kon malaaka ko moo koy jàpp wala seytaane moo koy jàpp wala léegi ñu ñëw ci jàppum weer nag ci boppam jàppum weer xam nga tax muy ñëw ci yàlla dafa indi jant ci alquran indi weer iqtarabati saatu wan shaqal xamar wallaay fee mu ni wa shamsi wa duhaaha ida shamsu kuwirat yëpp ñëw na ci alquranu karim kon effectivement ñun ak moom ñoo ànd kon di ko leeral parfois dafay am solo léegi nag weer wi kon comprendre nañ kon ni weer wi moo ñuy nëbbu léeg-léeg jant bi exact léegi nag weer wi moom kon lan parce que man daan naa dégg ñu ni weer wi dafay wàcc yoonam su wàccee yoonam malaaka jàpp ko bu delloosiwaat ko malaaka jàpp ko bu delloosiwaat ko ci yoonam kon loolu lan nga ñu ci leeral ci njàppum weer waaw xam nga weer wi moom tam mooy phénomène bi yëpp toujours moom la toujours moom weer wi la parce que moom mooy daw di wër suuf si mooy indi problème bi gis nga jant bi moom posé wul benn problème moom fi mu taxaw rek taxaw jàkkaarloog suuf si kon moom doxul kay mais doxam googu feeñul bokkut ak doxu guddeeg bëccëg gi ñuy xam doxuk jant bi jéewul ci suñu guddeeg bëccëg kon ci ñun ci weeru lañu déedéet suñu guddeeg bëccëg mi ngi nekk ci suuf si ci boppam moom ci boppam wëlbatiku gi muy wëlbatiku d'accord suuf si ab bul la xam nga li dafa nekkoon loo xam ne dafa doon laaj bu ñu ko doon expliquer prochaine fois si c'est possible même dinañ ut ay animation je ne sais pas wala am tableau peut-être pour nit ci gën a mën a comprendre exactement li ñuy wax parce que expliquer ko nii saa nga yor ay outils dafay difficile dafay xaw a jafe waaye tey jii su ma la doon jox exemple ci enjoy bu neex bi boisson bu neex bi suñu partenaires yi dama naan boisson bii moom mooy suuf si yow Njaga yaa ngi dëkk fii say tànk nii la taxawee nii nga taxawee nii ñu ngeen si ndax ni muy taxawee ci miir nii tafu ni dem yow noonu ngay doxee ci suuf si yow fi mu nekk yow nii ngay ndax di tafoo ci miir di dox waaw yow nii ngay doxee ci suuf si waxuma nii de taxawoo nii ci kaw suuf si de yow nii nga taxawee ci suuf si nii sa bopp bi jëm nii est-ce que dégg nga li ma la wax kay comprendre ci lañ defar ay tali ci lañ defar ay raay ci la train yi di daw ci la avion di atterrir ci la géej gi di nekk lii mooy suuf si léegi nag jant bi mi ngi nii jàkkaarloo moom di nit jant bi moom fii rek lay nit moom yoonam nekku ci côté bii nag lëndëm la mi ngi mel ni ñu dugg ci benn salle benn salon nii bu lëndëm ñu tëj ko ma jël benn balu tensi balu tennis teg ko na la taal benn torche nit balu tennis bi est-ce que yaa ngi dégg li may wax xam nga boobaa balu tennis bi wet gi ma ko nit day leer waaye wet ga ca ginnaaw day ñuul dëgg la noonu la suuf si mel loolu mooy guddi gi lépp guddi la léegi jant bi tàkk moo fi indi ak leer bëccëg amul guddi rek moo am yàlla dafa taal benn torche rek ñu tuddee ko bëccëg moo tax mu wax la ni la maa génnee sama bëccëg génnee parce que bëccëg bi amul guddi moo am guddi moo fi nekk yàlla xëy génnee bëccëg kon ci guddi gi ci la génnee bëccëg voilà ma yéen a antum ashaddu xalxan ami samaau bannaha rafaa samkaha fa sawa waxtasha laylaha waxraja duha gis nga waxtasha laylaha mu sàng guddeem waxraja mu génnee bëccëgam parce que du côté bi nga xam ne obscurité bi moo fi nekk lii nag wet gi mu niit nii muy leer moom tey jii suuf si ma la wax ni la mooy suuf si bu yow yow Njaga Samb yaa ngi dëkk fii donc bu suuf si fee nii yaa ngi wan ginnaaw yaa ngi daw jant bi léegi nag moo tax ngay gis mu mel ni jant bi day dem di so fekk jant bi demul di so yow yaay dem yaay sow ji comme ni nga toogee ci oto muy daw nga gis kër yi mel ni kër yi dañuy daw fekk kër yi daw ñu yow yaay daw dëgg la ñu nag jant bi noonu la mel donc yow suuf si buy def nii yow yaay xool jant bi mel ni jant bi day dem fekk jant bi demul yow yaay dem dëgg la bu ñëwee ba nga def nii nag nga jox ko wet mu jox la timis wala fajar bu wanee ginnaaw carrément nag nga nekk côté bii léegi nga nekk ci guddi léegi nag ñeneen ñoom nekk ci bëccëg moo tax instant bi ngay nekk ci guddi yow am ñeneen ñu nekk ci bëccëg dëgg la
noonu la loolu mooy guddi yi ak bëccëg yi. nekkul ni jant bi mooy ñëw jéggi suuf si wala jant bi mooy ñëw dugg nee wala génn na la mais déet mais suuf si mooy wëlbatiku ci boppam di wan ginnaaw jant bi côté bi nga féete yow wan ginnaaw jàkkaarloog jant bi nga nekk ci une heure mu wan ko ginnaaw ñëw nga nekk ci guddi xaaj minuit. keneen nekk ci une heure moom ci bëccëg. muy torche bi tegu ci balu tengse bi rek. torche bi nga niit torche bi wet gi nga niit rek mooy leer. mooy leer boo warangee balu tennis bi boo ko waringee melentaan bi féete woon ci wet gëli nga xam ne mooy katu lu day dem ci lëndëm ga day dem ci lëndëm gi bii ñëw ci bëccëg bi. dëgg la noonu lañ dëkkee ci kaw suuf si. macha allah macha allah. léegi nag dëkk suuf boobu di tourner sur elle-même. weer wi di daw di ko wër comme ni ma la waxee ci orbitu weer wi. weer 27 jours la mais dafa am 30 jours lañ koy gis la ñuy fa am lu ñuy wax le mois. le mois synodique. mooy mois bi nga xamante ni si moo nekk 30 jours. mois ak mois bi nga xamante ni 27 jours la maanaam 27 jours toujours mois bi 27 jours la. du ko ëpp du ko yées. du ko ëpp du ko yées li tax muy nekk 30 jours dafa am benn gap bu muy dabi mooy suuf si ni muy dawee di tawaaf weer bi ni muy dawee di tawaaf suuf si day dem suuf si toog taxawul benn place. suuf si ma la wan sànq ni mu nekkee noonu ci jaww ji. moom taxawul benn place. taxawul benn place moom it mi ngi daw di wër jant bi moom suuf si ni weer wi di wëree suuf si it mi ngi daw di ko wër jant bi. weer wi mooy tawaaf suuf si. waaw suuf si di tawaaf jant bi. jërëjëf léegi kon weer wi booy daw di wër luy dem booy daw di wër loo xam ne li ngay wër moom taxawul. mën na laa jiitu. jërëjëf mën na laa jiitu. loolu mooy une gap de 3 jours. d'accord mooy parce que bu suuf si bu weer wi toppee suuf si wër ko luy dem boo ko wëree ni jaar ci kanamam dalay jege. mais boo ko wanee ginnaaw day dem. da lay sori donc foog nga dabiwaat ko. moo waral mu nekk 29 wala mu nekk 30. très bien mooy wala mu nekk 29 ba 30 parce que dafay am benn retard benn gap de 3 jours donc moom la weer wi di dabiwaat mais weer wi 27 jours ci lay def tour bi moom. mais pour nga gis ko il faut mu dem 30 parce que il faut mu dabu si waat 3 jours yooyu wala 2 jours et quelques heures yooyu pour mën a rattraper gap boobu nga xam ne perte na ko moo tax orbitu linéaire bi dafa elliptique c'est-à-dire nekkul cercle bu rond nii mais luy xaw a def nii la di dem di dellu si. c'est comme loolu mooy lu elliptique. mais nekkul cercle boo xam ne dafa rond complètement. parce que bu foon dafa taxaw bu fekkoon suuf si dafa taxaw benn place kon weeru ci orbite bi muy jël day rond complètement du elliptique même suuf si tamit ni muy tawaafee jant bi moom tamit dafa elliptique parce que jant bi muy tawaaf moom it day dem yoonam. moom it xaaru ko. suuf si moom it da koy dàq daw wër ko. dellu si waat macha allah. ñoom ñëpp ñuy tawaaf yàlla di sàbbal yàlla. allahu akbar. ci tawaaf ñuy sàbbal yàlla ci tawaaf. ñuy sàbbal yàlla ci ay action allahu akbar ci ay mouvement ci ay jëf comme ni nit ñi di sàbbale yàlla ci wër kaaba gi. moo tax yàlla ni kon lépp lu ma bind rek mi ngi may sàbbal. nga moo xam nga dégg sàbbal gi. wala nga yëg ko wala nga ñàkk koo yëg. exactement allahu akbar. moo tax suuf si nag noonu lay wëree donc mais wër gi comme ni ma la ko waxee day yéeg di wàcc di wëndeelu nii léeg-léeg mu jaar nii comme pilote wëñ bu rond. pilote wëñ. xam nga wëñ gi ñu ciy laxas wëñ gi jëwul benn ligne nii rek. déedéet mais day def nii. day wëndeelu rek di defaat nii. mën na jaar ci suuf mën na jaar ci kaw. ngoog mën na wàcc léeg-léeg mu ne ci kaw. ma ngoog day def nii léeg-léeg mu def nii léeg-léeg mu def nii léegi nag par rapport ak soleil bi léeg-léeg dafay mel ni suuf si dafa xaw a wàcc weer wi ak jant bi séq ja suuf si mooy moment yi nga xam ne da ngay am pleine lune moment yi ngay am pleine lune mooy moment bi nga xam ne yaa ngi weer wi mi ngi jàkkaarloog yow suuf si waaye jàkkaarloog jant bi xaw a sëpp suuf si. d'accord ca ñeeri jant bi jaar ci kaw suuf si dal ci weer wi wàccee ko ci suuf si nga gis pleine lune bu rond. d'accord est-ce que comprendre nga. xam naa bu baax li nga wax. orbite bi noonu lay def léegi nag dañuy ñëw benn bis bu jaaree ci kanam benn bis day dikk boo xam ne comme ni muy wàccee ndànk-ndànk dafay dikk ba benn bis boo xam ne day aligné dañuy tolloo net moom ak jant bi léegi nag alignement boobu bu fekkee ñu ci guddi weer wi nekk ci ginnaaw suuf si nekk ci digg bi jant bi nekk nële bu boobaa ombre suuf si moo ñuy nëbbu weer wi bu ko defee ñu ne jàpp nañu weer wi. mais bala ngay exporté bëgg naa laaj leen bala ngay dem. am na lu ñëw sama xel. mooy léeg-léeg ñu gis weer wi mu mel dafa xàppatiku. waaw nekk benn ŋaal. waaw comme genre leget. effectivement léeg-léeg mu ñëw nekk comme doomu xaal. waaw laay ndeysaan ni ñum. waaw loolu lan moo koy war a laaj. loolu mooy la nouvelle ligne mooy weer wi buy tawaaf suuf si yow ci position bi nga nekk ci kaw suuf si ci moment yi nga koy gis tey bu fenkee dafa am benn partie boo xam ne mooy jot a feeñ mu mel ni lu so disparaître bu subaa buy dikkaat day gën a gagner du terrain maanaam liy feeñ
suuf si ni mu la koy nëbbee. parce que loolu nga gis weer bi xàmp noonu. fell noonu mel ni. mais nag benn genre leget pour. bu ñu kuppati. loolu suuf si moo la koy nëbb suuf si ci boppam yow ci position bi nga nekk ci suuf si comme ci sphère nga nekk dafa am nu mu la koy nëbbee nu mu la koy làqee ci ay position li ci moment yi nga xam ne fi weer wi di jaar la.